أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo muy xilmun nujuum ñu baree bari ci mbokk yi diñu ko faral di laaj ñu fas yéene dikk ak yéen ci tënk bu gàtt rek ci fukk biddiw ak ñaar ak kawaakibu sayaara yi nga xamante ni juróom-ñaari biddiw la yoo xam ne moom mooy dox ci journée bi ak yi nga xam ne mooy seen tabixa mooy seen nature yi nekk ñeent ñu koy tënkee na tëxam muy naari yu turabi hawa yu maa yu muy fukki biddiw ak ñaar yi benn ci ñoom bu si nekk lan mooy sa tabixa xëy na dinañ dikk ak yéen ci lu gën a yaatu ci biddiw bu si nekk lan mooy couleuram biddiw bu si nekk lan mooy saraxam biddiw bu si nekk lan mooy ay melokaanam nit ki judd ca biddiw booba naka melokaanam dëgg-dëgg waaye li nga xam ne moom la ñuy indi tey mooy tënk bu gàtt rek ci ñi nga xam ne dañuy gëstu ci xilmu nujuum pour ñu mën ci am benn yóbbal boo xam ne dina nekk ab buntu ci ñoom bu ñu gën a yokk seen gëstu bu baax bala ñu gën a sori ci vidéo bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 220 238 16029 mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxab yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ci ñuy wax ak yéen képp ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 xanaa dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi làmboo na ko muy musxam garab gii di musxam dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax garab gii di musxam dafay yokk maniyu bu baax a baax a baax garab gii di musxam dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yu am solo yoo xam ne garab gii di musxam làmboo na ko képp ku yàlla dogal ba nga jël ko incha allahu rabbi di nga ci gis njariñ yu bare ku ko yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro yooyu incha allahu rabbi kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey ci tënk bu gàtt rek biddiw bu si nekk kañ lay feeñ ak kañ lay suux ak biddiw juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne moom mooy feeñ ci bis bi yan biddiw la àndal ci fukki biddiw ak ñaar yi ak fukki biddiw ak ñaar yi benn biddiw bu si nekk lan mooy tabixam mooy lan mooy natiiram fi nga xam ne moom dañuy njëkk mooy biddiw bi jiitu ci fukki biddiw ak ñaar mooy alxamlu nga xam ne mooy biddiw bi jiitu moom mi ngi feeñ la 21 mars so la 21 avril biddiw bi nga xam ne moom moo si topp mooy azawru moom mi ngi feeñ la 21 avril so la 21 mai biddiw bi nga xam ne moom moo si topp mooy aljawsa moom mi ngi feeñ la 21 mai so la 21 juin biddiw bi nga xam ne moom moo si topp mooy asartaan moom mi ngi feeñ le 22 juin so le 22 juillet biddiw bi nga xam ne moom moo si topp mooy al asad moom mi ngi feeñ le 23 juin
le 23 juillet so le 23 août. biddiw bi nga xam ne moom moo ci topp mooy al sunbula moom mi ngi feeñ le 23 août so le 22 septembre. biddiw bi nga xam ne moom moo ci topp mooy al mizan moom mi ngi feeñ le 23 septembre so le 22 octobre. biddiw bi nga xam ne moom moo ci topp mooy al aqrab moom mi ngi feeñ le 24 octobre so le 22 novembre. biddiw bi nga xam ne moom moo ci topp mooy al xawsu moom mi ngi feeñ le 23 novembre so le 22 décembre. biddiw bi nga xam ne moom moo ci topp mooy al jadiyu moom mi ngi feeñ le 23 décembre ba le 22 janvier. biddiw bi nga xam ne moom moo ci topp mooy addalu moom mi ngi feeñ le 21 janvier ba le 19 février. biddiw bi nga xam ne moom moo ci topp mooy fukkeelu biddiw bi ak ñaar mooy al odd moom mi ngi feeñ le 20 février ba le 20 mars. fukki biddiw ak ñaar kon nii lan tegaloo nga xam ne tey jii bu fekkoon ne nit ki daf lay seetloo nga bëgg a xam ban biddiw la bokk boo ko laajee date de naissance am benn mu nekk le 8 août boobaa boo ko xoolee day bokk ci al-asad ndax boo ko xoolee mi ngi feeñ le 23 juillet ba le 22 août le 8 août kon mi ngi ci biddiw bi nii la biddiw yi di demee maanaam biddiw yi nii lay feeña. dafa amaan nag yeneen fukki biddiw dafa amaan nag yeneen juróom-ñaar yoo xam ne juróom-ñaari biddiw la waaye juróom-ñaari biddiw yi nag ci journée bi lay dox. benn ci juróom-ñaari yi benn bu si nekk dina feeñ ci bis bi ñaari yoon. juróom-ñaari biddiw yi nag benn bu si nekk dafa am benn ci bis boo dirigé. ci misaal mu gàtt juróom-ñaari biddiw mooy yii mooy samsu xamar saharatu xutaarit mariq suhal mustari. lii mooy juróom-ñaari biddiw yi moom mooy dox ci juróom-ñaari fan yi. benn ci biddiw bu si nekk am na fan boo dirigé. boo jëloon ci misaal lu mel na samsu moom mi ngi feeñ ci dimanche 7 heures du matin. samsu mooy biddiw bi nga xam ne mooy njëkk génn. altine biddiw bi nga xam ne mooy xamar mooy bi njëkk génn. juróom-ñaar yi nag dafa am yoo xam ne dañuy ay biddiw yoo xam ne yu leer naññ la. am ay biddiw yoo xam ne leerut lëndamut. am ay biddiw yoo xam ne dafa lëndam. ci misaal boo jëloon biddiw bu mel na samsu day biddiw boo xam ne biddiw bu leer la. soxrat boo ko jëlee day biddiw boo xam ne biddiw bu leer la. mustari boo ko jëlee day biddiw boo xam ne biddiw bu leer la. xamar boo ko jëlee day biddiw boo xam ne biddiw bu leer la. ñeenti biddiw yi dañuy biddiw yu leer. nga jël lu mel ne Utaarid moom biddiw la boo xam ne genn wàllam dafa leer genn wàllam lëndëm maanaam leer lëndëmut mooy Utaarid. nga jël ñaari biddiw yi nga xam ne moom moo si des muy mariq ak suhal. ñaari biddiw yi dañuy biddiw yoo xam ne dañuy biddiw yu lëndëm. juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne moom mooy dox ci journée bi nii la. ñeent yi dañoo leer ñaar yi dañoo lëndëm benn bi leer lëndëmut. nga gis fukki biddiw ak ñaar yee nga xam ne moom lañ njëkk a dox nga xam ne moom mooy dox ci weer yi. yii ci bis bi lay dox yee di dox ci weer yi. fukki biddiw ak ñaar moom mooy dox ci weer yi mooy ci at mi. juróom-ñaari biddiw mooy biddiw yi nga xam ne moom mooy dox ci bis yi. yii nag après benn bu si nekk da nga am sa tabixa bopp. xëy na ni ma bëgg a comprendre xëy na leer na. boo jëlee fukki biddiw ak ñaar yi boo ko seddalee yenn yu si nekk dañoo am ci juróom-ñaari biddiw yi am seeni tabixay bopp. tey jii boo jëlee biddiw bu mel ne alxamlu al asad al xawsu boo xoolee yii nii dañoo bokk ci yi nga xam ne seeni tabixa day sawra dañoo bokk ci naari yu. nga xool maanaam ñetti biddiw yi nga xam ne moom la àndal ci bis bi mooy lu mel ne mariq al asad al xawsu seeni tabixa nekk naari yu. nga jël biddiw bu mel ne al sawru zunbala al jadiyu
ñoom dañoo bokk ci yi nga xam ne mooy turaabiyu al jawsaawu al misaan ad dalu mi ngi bokk ci hawaayu zunbula aqrab al ood mi ngi bokk ci maa'iyu. yii nag li tax am xam gi am solo mooy da lay dimbale yow mi nga xam ne da ngay gëstu te xilmu nujum da nga ci am benn buntu te bu fekkee ne yàlla dogal na incha allah ngay topp suñuy vidéo benn ci fukki biddiw ak ñaar yi benn bu si nekk dinañ ci def vidéo gën kaa leeral bu baax naka la ay saraxam noo mën a defee ba xam saraxam naka nga mën a def ba xam couleuram naka nga mën a def ba xam yan màndarga ki juddu ci weer bi yan màndarga moom lay amee naka nga mën a def yépp mën nga ko xam te day buntu te lii ab tënk bu gàtt la rek boo xam ne buñ ci def bu fekkee ne juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne day dox ci journée bi boo ko bëggee xam ak fukki biddiw ak ñaar yi seeni tur moo nekk ni waaye nag nga gis képp koo xam ne da nga bokk ci alxamlu jàppal ne sa biddiwu journée mi ngi nekk mariix képp koo xam ne da nga bokk ci al asad samsu la àndal al xawsu mustari la àndal al sawru sahratu la àndal sun bula xataari la àndal al jadi soxal la àndal jawsaaw xataari la àndal al misaan soxratu la àndal al daalu soxal la àndal sartaan xamar la àndal xaqarab mariq la àndal al oot mustari la àndal nii daanaka boo ko teewloo bu baax di nga gën a comprendre tënk bi xëy na vidéo bi mi ngi gudd dañ koy tënk fii ba ëllëg ñu dikkat ak yéen ci beneen vidéo incha allah di la wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci seen bi ñoo ngi day ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi soxla garab yi kàttan yi disponible na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf